aca waaw Sangomar ngi noonu de ndeysaan sama gaay Sangomar bu Ndar bu ndaw fait son entrée ici au Stadium Lamine Gueye de Kaolack journée IBK production 7 juin 2026 Sangomar aca ñoom ñoxor alias Diène ñoo ko indi de nala ñoom ñoxor alias Diène ñoo ko indi moom Sangomar waaw c'est normal waa Soumbédioune la aca waa kër Sangomar yaa ngi noonu Sangomar bu Ndar bu ndaw ndeysaan ñoom ñoxor alias Diène ñoo ko indi ndeysaan Sangomar dugg si na mooy bëre grand combat bi ndeysaan diggante ak Souri bu Gawane waaw waaw Sangomar bu Ndar bu ndaw nee na la waa Soumbédioune la écrit Soumbédioune ñoom ñoxor alias Diène ñoom ñoo ko indi ndeysaan Sangomar adversaire am mu ngi noonu Souri bu Gawane ñoom ñaar ñoo war a laale Sangomar bu Kaolack ak Souri bu Gawane waaw Souri koy joxoñ cey lam ak waaw kooku mooy Souri Bokas doom ci Souri bu Gawane ànd ak Baye Kala Seen Mara ak Male doomu nday Souri Gawane ndeysaan waa Gawane yàgg nañu Souri ñu noonu mo ngoy wër géew ba Souri bu Gawane mo ngay wër géew ba ndeysaan kay Souri waaw waaw ñara bakkan bi tey fii lay des de moom Souri ndeysaan waa Gawane yaa ngi noonu waaye ba tey Sangomar ngi noonu de moo ngay jaayu ndeysaan borom Kaolack borom Ndar bu ndaw borom Soumbédioune cey Sangomar waaw nee naa la dugg mbër la duggee de collier ba sa bopp ba noir et blanc jërëm ma béjjënu kooma ba cey Sangomar wandangan yaa ngi noonu ñoom sos cey waa Ninki Nanka waaw ñooñu xale yi Ninki Nanka yi lañu Petit Blindé sos bu ndangaan waaye gaan a ngi noonu cey gaan gaan Jofaat moom waa Ninki Nanka la ndeysaan
Seras waaye Sangomar ba tey moom ca débat de déedéet waaw fils de Ousmane Ndour waaw Air Afrique a ngi noonu Air Afrique bu coof ak oh aca Modou Air Afrique aca Modou ngi noonu Air Afrique ndeysaan borom coof ak li ko wër Modou Air Afrique ca Air Afrique waaw kooku miin ngeen ko ndeysaan 30 borom Koundam 30 bu Koundam ndeysaan 30 ngi noonu waa Saloum mbooloo ndeysaan ñoom Fallou Mbaye ko indi de aca def la nga ngi noonu Ndar gu ndaw waaw waa Ndar gu ndaw yaa ngi noonu de xale Ndar gu ndaw yi ànd ak Seysin cey def leng waaw waaw lambu Kaolack la ndeysaan 100% Kaolack waaw waaw aca Mboose Géej Mboose ngi noonu Mboose Géej borom Okas borom Xandaalu ndeysaan borom Njoobeen waaw waaw noonu la demee aca Bamba koy indi Bamba Sika Mbaye waaw aca ndeysaan Petit Sosokh bu école de Aldima Diouf a ngi noonu waaw waaw ndeysaan Petit Sosokh la waaw waaw équipe Aldima Diouf lañ nekk ndeysaan école de Aldima Diouf aca Malick Niang ngi noonu ndeysaan moom it doomam day bëri si journée bi de fils de Malick Niang waaw waaw aca waa Gaawaan yaa ngi noonu ndeysaan ñoom Malick ngi noonu doomu nday suuri ñoom jamono ñoom suuri bu Okas suuri bu Gaawaan a ngi noonu bayka le jeune Mara waaw ñoom jibi doomu gaynde ndeysaan ñoom ñooy indi suuri waaw suuri gi toog ni tekk di déglu waa Kanda yaa ngi noonu ñoom Mor Diop Kanda ñoo indi caatu Kanda ndeysaan caata ngi noonu caatu Kanda waaw waaw caata ngi noonu ndeysaan borom Kanda waaw nee na la lambu 100% Kaolack la ñëpp ay xale Kaolack lañ ay doomu Kaolack lañu aussi sa boy bi nu mu turati aca am siñooro yi noonu bu Saloum mbooloo di rakk ci Gurel Lagros Passoir ñoom Bébé Diène ko indi Bébé Diène bu Cakalar waaw waaw moom sa sarax sa ndeysaan loolu sarax la wala da ngeen xiif
mana sarax la wala da ngeen xiif combat noos aca Bass Guy Gui ndeysaan waa Saloum Mbooloo ngi noonu Bass waaw waa Saloum Mbooloo yaa ngi noonu Sangamar mooy xool fan lay tegay ci mukaay moom Sangamar waaw waaw Ñoxor ay la jeune Amadou Sika Mbaye tey Sika Mbaye la Ñoxor waaw moo indi Sangamar aca kooku mooy boole bu Ocass boole Ocass waaw mooy dugg noonu ndeysaan boole ànd ak doomu ndeyam Doudou Gueye borom marché Ocass cey boole waaw moom ca débat débe moom boole bu Ocass tey lambo ak li mu lambo plaqué bu Saloum Mbooloo diggante mag boole la ñoom ñaar ñoo war a laale ndeysaan ñoom Papa Sow ñoo koy indi waa Saloum Mbooloo yaa ngi noonu plaqué ngay xool adversaire ba de lan la koy xoole noonu cey lamb dinaa la moo yéeme de ab bant la koy xoole de reen la reenu lan la reenu ngeer la wala reenu kenn xamul reenu lu mu doon ah non man kay bul ma ci xool moom xoolal mbër bi rek General TV